شكري لرب كريم كان شكرا وارتجي منه في الدارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سنيجا وسكارا وذكارا وجدت في سر النبي سندي للأكرم رافع الوهاب شكارا رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم عني نعم غفارا. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi nuyu ñëpp ci turu Serigne Hamzatu moom Serigne Souhaïbou. jotaay bi li ko waral mooy bis bi nga xamee ne dañu ko baaxoo amal fii muy màggalu xasida yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba yàlla mottali ko li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi lépp. ren nag mu am ndigal yoo xam ne da koo joxe ñu bëgg koo sàmmonte ak ni mu ko diglee mooy def ko defin woo xam ne nii dana méngoog ni mu ko diglee. bis la it boo xam ne nii ci dit ñëpp rawatina ahlu xasida ñooy maase ànd daa ko def waaye nag ren li ñuy ñaan ñëpp mooy ndigal li nga xamee ne sëriñ bi joxe na ko ci ñëpp sàmmonte ko kem kàttan di sof ndigal loolu nag la sëriñ bi agsi la ci ñun ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam te fas yéene ndigal lu ñu wàcc ci moom ñu jëfe ko nam dikkee. kon li ci sunu taxawaay mooy nun ak mbooleem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo daan ànd ci ndigalu sëriñ bi di ko taxaw ñu fas yéene ba ndigal sëriñ bi joxe sàmmante ak moom def ko nam ko bëggee loolu rek moo ci sunu taxawaay ndax kat ndigal rek mel ne mooy la am njëriñ kon nag nañ fas yéene ba sàmmante ndigal li ni ko sëriñ bi bëgg ñu defe ko noonu loolu ñu ngi soññ suñu bopp di soññ mbokki taalibe yëpp. barke Borom Touba. ndigal li bàyyi ko Cheikh Ahmadul Mountakha te ñëw ci sëriñ Amsatu mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi ni ko Cheikh Moustapha waxee rek liggéey bi day liggéey bu ñu baaxoo te di ko ànd ak jullit yëpp di ko ànd ak murit yëpp rawatina ahlu xasaayid yëpp te ñu daa ko def ci weer wii di weeru gàmm muy bis bi ñu tànnoon di ko màggal xasida yi fii ci Dialibatoul marakhib ren nag ak ni mbir yi demee tax na sëriñ Mountakha joxe ndigal ci ñu def ko waaye soppi defin wi mooy xam na ne kuréeli xasida yi dañoo tasaaroo ci biir réew mi ak ci bitim réew te saa buñ ko mosaan jàpp kuréel gu ne da nga bàyyi ko fa nga nekk ñëw ñu daje fi yendu fi ba jant bi soo di màggal xasida yi ren nag ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi mooy kuréel gu ne gox ba nga nekk na nga ko amale foofee ànd koog ña nga bokkal gox ba ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida ak bernde ba jant bi so loolu mooy ndigal li bàyyi ko ci Cheikh Ahmadul Mountakha loolu itam moom la sëriñ Amsatu santaane kilifa yi doon wax it moom lañ doon junj moom lañ doon eggaleel noonu yi ca ndigal li boo gisee boo xoolee day mel ni yërmale tàbbi na ci ndax lañ daan def danañ ko defee nañ ko daan defee ca coono yi dana wàññi ko kon loolu rek moom lañ doon jottali te xam na ne bis bi jàpp nañ ko mu doon fukki fan ak ñeent ci weeru tubaab yi ñu nekk war a dëppoo ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru gàmmu di gaaw bi ñu jëm bu dellusee muy gaaw bi mujj ci weeru gàmmu moom la ñu jàpp ñu bëgg suñ ca yeggee nag kuréel yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew yëpp kuréel bu ci ne daje ci seen daara daje ci seen barab yendu faa jàng alxuraan ak xasaayit ak i bernde ndax Serigne Saliou Mbacké daan wax ne kuy liggéeyal Serigne Touba alxuraan moo ci war a jiitu suñ ko ubbee nag ne ci xaside yi nga xam ne moom bis bi di ko jàngal Serigne bi di ko ci sotti sangam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gunge ko gàmm ki ba déwén ñu waajalaat bis bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. dabba li xayri alxafidu alakramu ma saani wa qaadani almukarramu azka salaami man huwa almuqaddimu ala alladhi qaada lahu